diine lislaam diine la joo xam ne mbooloo mu nekk soxla nga ko waaye individu bu nekk itam soxla nga ko te nag ñu indi ci wax ni àddina diine la ak politique ku leen bëgg a tàqale yaa ngi tàqale kàddug yàlla yaa ngi tàqale diine ak àddina ku ne dem sa yoon te kon benn du ci jag diine waxyu la révélation la bu jóge asamaan wala nga ni bu jóge ca yàlla waaye ay sensibilisation la itam ay yëg-yëg la yuy animer nit ki bu ci xasee dugg yëg-yëgu tawxiid yëg-yëgu war a jaamu yàlla yëg-yëgu ngëm yëg-yëgu am looy bëgg ak looy bañ yëg-yëgu am looy défendre yëg-yëgu ila axiri dalik politique moom xikma la ak insaniya humanité ndax bu politique ñëwul diine du yaatule ci àddina waaye bu politique ñëwee nag diine mën naa yaatule ba ña ko gëmul sax ànd ca dund jàmm ja ak yéwénal ga ak yéwénoo ga moo tax diine moom dafa ñëw ngir waajal ëllëg boo dajeek sa boroom waaye politique bi koy gunge nag dafa ñëw ngir yéwénal àddina donte ñu gëmul diine ña nga ca biir àddina ku koy defar doo beddi ña amul diine ndax diine yàlla waxu ko mu matale dafa ni demal rek loo am baax na walaw shaa allahu la hada nnaasa jamian jubluuma ci ñëpp ñëw wuyu si la mbaa ñëpp jub waaye bu ma amoon kenn sax doy na ma man yàlla donte bu ñëpp ñëwee nag ma jël waaye bu ñenn ñëwee itam ma jël loolu mooy diine politique nag dañ ko ni yow bul am xejj ak seen ki gëm diine ak ki gëmul diine ngay yemale ndax pénc mi mën a yëwan mën a am jàmm kenn ku ci nekk la nga ca la nga nekk te may sa morom jàmm kenn ku nekk ñu fexe ba la ngay soxla ndax sa dund mën a yëwan ñu yombalal la ko loolu mooy politique moo tax bu ma déggee léeg-léeg nga dégg nit koo xam ni dafa dégg lu ko arrangé wul ci nitu diine mbaa ci ku ñuy tudde sëriñu diine mu dégg mu wax lu ko arrangé wul rek mu ñibbisi ni kooku de day politique ba ci gàmmu gi passé loolu am na kooku de politique la waaye foofa gàmmu amu fa ma ni waaw politique du mooy tax nit nekk président de la république da ngay créer sa parti di politique ba xëy toog ca palais ba te politique moo la fa yóbbu te boo toogee ca palais ba am na réew mi nga yilif nitu yàlla yaa ngi ci biir borom xam-xam yaa ngi ci biir borom personnalité yaa ngi ci biir saay-saay yaa ngi ci biir ak bandi yi te foog ñu dund ci biir réew mi te fi nga toog politique moo la ko jox léegi nag ki am xam-xam mën a wax ci li baax ak li bon nga ni du wax ci politique te ki ni moo la yilif politique a ko teg fi mu nekk man dama jàpp ni sax ku gàmm ba mu jeex ni juddu yonent bi ngay fàttali nit ñi ak dundu yonent bi fi mu jaar ci àddina nga gàmm ba mu jeex te waxoo ci politique sax man yow laa jàpp ni yow gàmmu wuloo boo xamee luy politique man yow laa jàpp ni gàmmu wuloo parce que dundu yonent bi ku ko jàngale amul looy bàyyi ci àddina lakinna mawlida ahmadin min sha'nihi raddul maxaawifi kulliha an mawlid sax na Tijaani almaktub nee na ku jàngale juddu yonent bi te nit ñi yi ñuy ragal ci seen dund laaloo ko wutal ko solution gàmmuwuloo nit ñi nag li ñuy dund mooy lan diine ak politique amul ku ca génn ku la ni politique uma rek waaw kay nee ko yaa ngi soog a politique nag parce que la ngay def pour contre politique la mi ngi mel na tukulóor yi li ñuy wax bu doom bon la ñu tudde ko ala inde ma ne ala inde kay mooy tur bu fekkee ni mbooloo mi daje yëpp bu ne ala inde kenn mooy wuyu mooy amul tur kon kay loolu doy naw tur kon nag ku ne da nga du waruñoo politique dàngam man bu doon man lii laay wax yow la nga wax ni du politique loolaay sa politique yow te yàlla yonent bi moo ko jàkkaarloog moom ni ko wabtaghi fii ma aataaka allahu daar al axira waaye wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana allahu ilay loolu lu ci génne politique diine jii ma la jox ak xam-xam bi ak njub gi waajal ëllëg moo tax lu mu jar na la ko jaral waaye bul fàtte ne àddina bii ma la ko joxe itam dafa am cër ci yow
te mooy rafetal bi nga fi war a def ni ma rafetale jëme ko ci yow, jox la xam-xam bu ma joxul kenn, jox la man-man bu ma joxul kenn, jox la sañ-sañ bu ma joxul kenn, jox la nga toll fi man fu fi kenn tolluwul. loolu man rafetal ba defal la ko, yow it bul fàtte ci àddina bi nooy rafetale ci ñoom, te bu ci am xejj ak seen nag, lu dul ko attaqué sa diine mbaa mu attaqué sa principe, yemaleel ñëpp. loolu mooy politique. bu ko defee fa zikra mawlidin nabi, bu ñu nee dañuy fàttaliku juddu yonent bi, kon lépp loo xam ni diine laaj na ko ci jamono dañuy dund, dañu koy fàttalikoo ci comportement wu nit ñi, diine laaj na nga wax ko te waxuloo ko gàmmuwuloo. waaye itam lépp loo xam ni ci comportement wu nit ñi ci politique laaj na nga duut ci baaraam, ndax boo ko deful mën na jur yàqu-yàqu ëllëg. soo ci duutul baaraam kon yow gàmmuwuloo. dafa am looy ragal a wax ak looy wax ak loo te am na koo xam ni nag ci dëgg ak njub amul lu mu cay ragal a wax. li ci gën a nekk firnde ki toog ci kanam àddina bi yëpp wax, du ma wax kanam Sénégal, wax ñetti wax yoo xam ni bi ñuy coow moo gën a woyof ñaar ya ca des. waaw, taxaw ci sa kanam bokki bopp amoo lu dul ñoom, mais nga seede li ñu def te defuwul, nga wax ko publiquement ci sa mbokki bopp yi deret ci kanam àddina bi yëpp. seede sa njabootu bopp gi nga yaral sa bopp, la nga teg fa nga tegoon ñu dem dindi ko yóbbu ko feneen te yëguloo ko, nga dénoncé ko ci publiquement ci kanam àddina bi. waaw, kii soo ko wax leneen loo xam ni lenn rek la, lu ñëpp xam ni jaadu na, ñu jël loola ni lii la doon gàmmoo. mais kooku la mu wax ci moom moo gën a woyof li mu wax ci mbokki boppam ak li mu wax ci njabootu boppam, parce que dëgg ko ñor. su ko defee kon nag diine ak réew la ñu daan wax ni kilifa gi daan na ko wax ni diine bu bootee réew wala réew bu bootee diine, bu ci mën a doon rek, fab politique buy rattaxal diggante ba war na fa jaar ba dara du sotti. rawatina nag ñuy wax ci bis boo xam ni ka ca juddu mooy référence ci lépp lu ñuy nawee nit digganteem ak boroomam, lépp lu ñuy nawee nit digganteem ak defar àddinaam, te ñu cay màggal juddoom, kooka mooy référence ci loolu yëpp. mooy alkanzul aazam fi islaahi zaat wa islaahi lmakaan wa islaahi zaman. mooy trésor bi nga xam ni ku bëgg a defar jëmm nit fa ngay jëlee outil, ku bëgg a defar bërëb fa ngay jëlee outil, ku bëgg a defar jamono ci moom ngay jëlee ji outil, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nga ñëw ci lu toll na bisub juddoom di ca wax te waxoo lu yëngal àddina bi, lu yëgloo àddina bi yëpp, ni ki ngay waxal, ki ngay wax ci moom moo ni toll. te yaa rasulallahi ja, man jàpp naa ni Sénégal yëpp ni ñu waroon a def, waxuñu ñëpp ñëw ni ko yaa fi nekk, déedéet, mais ñëpp tàcc ko ni ko li ñëpp ragal a wax jamono bu ne yaa koy wax. te it nañu def attention, koo xam ni am ay régime jaar na fi, ku mu ci jàppale boo jàddee mu duut la baaraam sànni la fële ba ni ngay daanoo dem bàyyi ko fi ci kàttanu yàlla. keneen ñëw def noonu mu sànni la nga keneen ba nga dem bàyyi ko fi. moom ba léegi yàlla nga koy dimbali di ko may muy wax la mu daan wax, di def la mu daan def, musu cee dellu gannaaw, musul changé kaddu. yow booy soog a ñëw teeyal ak luñ la jay-jay. parce que Serigne Cheikh waxoon na fi ca ba muy politique mu ni nag ganaar de fii Sénégal la ñooy jaay ganaar ba muy mbëkkaate. ganaar nag buñ ko jayee ba mu defee ne am xaaf la, am xaaf ba riir di mbëkkaate, boo moytuwul aw loo sama cay des. te loolu lu mat a bàyyi xel la. kon nit ñi nañuy teey bala ñu leen di dugal ci ay guta wala bala ñu leen di defloo naka sudul noonu. boo gisee koo xam ne la mu def ci réew mi ci diine, boo waxee dëgg gisoo moroomam mu ko def. li mu def ci réew mi ci politique ak taxawaayu politique, boo waxee dëgg xam ni gisoo moroomam mu ko def. li mu yar ci njaboot, def ci ñoom ak nite, def ci ñoom xam-xam, def ci ñoom yiwe, def ci ñoom yar, gisuloo moroomam mu ko def. kooku booy wax jëm ci moom mbaa ngay collaborer ak moom, xamal ni bu fekkee ni li ko fi bàyyiwu la fi yow, du ngeen sori. su ko defee kon nañuy jiital xel ci yu bari te bañ a jiital xol. te koo xam ni buy wax
boppam ak mbokkam ak njabootam la yemale fu ko dëgg gi fekk mu wax ko dalika ma kunna nabghi waaye sëñ bi ku mel noonu kay ah moom lañ doon soxla kalimatu xaqin amaama sultaan foofu laa yem kalimatu xaqin amaama shaytaan kalimatu xaqin amaama al insaan yooyu jikkoy yonent la koo xam ni buur mënu laa tee wax sa dëgg shaytaane mënu laa tee wax sa dëgg nit mënu laa tee wax sa dëgg ku mel noonu la ñu doon wut te am nañu ko nun wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu